أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci seen Baraka SC di leen jaajëfal bu baax nag ci ànd bi ngeen ànd ak ñun li nga xamante ni mooy vidéo yi entamé ni tàmbale ko te lépp ñu bëgg ko jëmale ci wàllum informatique ak bureautique. mbokk mi bu fekkee ne yaa ngi ñuy doog a dab ci suñu chaîne Baraka SC dañ leen ñaan nga abonné bës cloche de notification bi bu ko defee nga commentaire waaye nga partager lien bi ba vidéo bi mën a yegg fu sore kon tey jii tamit dañuy fas yéene àndaat ak yéen ci ñaareelu dars bi maanaam ñaareelu leçon bi bokk laa bëgg a wax. ñaareelu leçon bi maa ngi gis ci commentaire yi ñenn ñooñ di ma wax ne ma ba xam fichier bi mën nañ koo am ci arabe. Effectivement mën nañ ko am ci arabe parce que informatique man dama ko def ci ñaari langue yëpp ma ko def ci langue arabe ak ci langue français moo tax léeg-léeg da ngay gis ne damay dugal tuuti baatu arabe léeg-léeg ma def français ak yu mel noonu mais lu ci mën a am rek bagage yi moom benn la léegi nag da ngay xam tur yi fii xam tur yi fii rek mais bagage yi moom benn la parce que informatique mooy loo xamante ni boo ko mënee ci ab làkk beneen làkk bi du la jaaxal waaw. kon tey jii incha allah dañuy fas yéene ànd ak yéen ci éléments yi nga xamante ni mooy ay éléments base ci ordinateur bu bureau. dafa am ñaari façon ordinateur portable ak ordinateur bureau tey jii nag suñu leçon mu ngi jëm ci ordinateur bureau ci lan ak lan la composé wu pour mu mën a fonctionner. pour loolu dañ la koy fàttaliwaat abonné ci chaîne bi bës cloche notification bu ko defee nga ànd ak ñun leçon bi. leçon bu am maanaa lay doon leçon bu am solo kon comme ni ngeen ko gisee nii cours numéro 2 mooy ñaareelu cours bi ginnaaw bañ defee cours bu njëkk bi mbokk mi bu fekkee ne cours bu njëkk bi daa raw nag mën ngaa jëli vidéo bi mu ngi ci chaîne bi wala boo xoolee da nga ko gis bu ko defee nga mën a xool cours bu njëkk bi bala ngaa xool cours ñaareel parce que nee naa bala ngaa wax ñaar da nga wax benn ba pare bu ko defee éléments yi nga xamante ni ay éléments de base la ñeel benn ordinateur bu bureau moom la ñu fas yéene gis tey bu ñu waxee nag ordinateur bureau dañuy gis ni kon ba ordinateur bureau boo mën di gis dafay séddale ko ci ñaari parties yoo xamante ni parties yi essentielles la moo tax mu ne fii un ordinateur est composé de 2 parties essentielles ñaari parties yoo xamante ni yu mënta ñàkk la. partie bu njëkk bi moom la ñuy gis ni moom la ñuy wax partie matérielle bi anglais di ko wax hardware baatu anglais la ndax informatique la ci bëree bëri langage anglais la yor moo tax fi mu toll nii boo bu fekkee ne bëgg nga cee xóotal dëgg il faut que nga bàyyi xel sa côté anglais tamit loolu tamit lu ci am solo la. kon hardware bu ñu ko waxee indi naa leen ci misaal mooy li ngeen gis nii mooy mbooleem li ngeen gis nii. lii moom la ñuy woowee hardware mooy matériel yi nga xamante ne day ànd ak ordinateur bi te mën nga koo téye ci sa loxo mooy côté matériel bi moom nag benn ensemble la boo xamante ni ay appareil yoo xamante ni day mën a ànd ak machine bi pour mën a génne benn système waaye moom dong nag mënut a dox il faut que mu ànd ak beneen partie bi moom moo tudd partie boobu moo tudd software. kon software mooy côté logiciel bi hardware nag mooy côté matériel bi comme ni nga ko gisee nii waaye software mooy côté logiciel bi logiciel yooyu nag dañuy ànd ak matériel bi pour mën a fournir benn programme bu am solo kon logiciel yooyu mooy nekk nii lii mooy domaine bi nga xamante ni moom la ñuy jagleel wàllu hardware moo nekk nii mooy domaine logiciel bi ak yu mel noonu. kon léegi machine boo mën a gis ordinateur boo mën a gis dafay am ñaari xaaj bu njëkk bi hardware la mooy côté matériel bi xaaju ñaareel bi mooy software côté programmation yeeg logiciel yeeg yu mel noonu moom mooy software. léegi ñu jégalu bu baax léegi diggante hardware ak software ak yu mel noonu ñaari yi nag bu ñu leen boolee ci la ñuy doog a am benn système complet boo xamante ni danañu mën a defal liñ bëgg. bu ko defee dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy composant yi composé ordinateur bu bureau nee naa leen tey li composé ordinateur bu bureau la ñuy xamle
dañuy gis unité centrale. Lan mooy unité centrale? Unité centrale daal benn boîte la boo xam ne matériel yi ñu doon wax boîte boobu moo koy garder maanaam ci biiram lay nekk. Unité centrale boo ko ubbee hardware yi nga ci day fekk ci biir ordinateur bi. moo tax ab boîte la boo xamante ni élément yi nga xamante ni day nekk ci biir kii bi machine bi yëpp ci biir boîte boobu lay nekk, mooy tax machine bi mën a fonctionner. unité centrale nag ku ko xamul nii lay mel, bii kanam gi la, bii ginnaaw gi la. nga gis ne comme ni mu bëree ay matériel nii dañ boo ko ubbee maanaam hardware yi doon gis moom ngay fekk ci biir. kon lii moom mooy unité centrale. bu ñu noppee ci unité centrale dañ ñëw ci écran bu ma waxee écran comme écran bii ngeen jàkkaarloo ak man, li tax ngeen mën a jàkkaarloo man écran portable moo tax, wala écran ordinateur moo tax ngeen mën a jàkkaarloo man. loolu moom mooy écran nag mooy combine bi nga xamante ni moom la hardware ak software combine, résultat bi la écran bi di woon. ci gàttal rek hardware ak software buñ dajee ba liggéey ba pare, écran bi moo ñuy won nañ liggéey nañ lii. kon loolu pour comprendre ko lu simple la, ndax jëmmi écran sax moom ci jumboo dafay séddale ko ci ñaari partie. am na ci écran boo xamante ni dañ koy tuddee CRT, am boo xamante ni écran plat la. comme ni ngeen ko xamee rek mooy ñaar yi nga gis ni bi mooy CRT bi bii moom mooy écran plat bi. kon ñaar yi mu ne su ko ñàkk a ràññee, CRT bi ak écran bi nga xamante ni moom mooy écran plat. ñaar yi moom mooy génnee contenu bi nga xamante ni hardware ak software liggéey nañ ko. ñaar yooyu moom moo koy génne. kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. niki noonu it ñu bàyyi xel ne jëmmi écran buñ ko doon natt ci ay pouces lañ koy natt, mooy ay baaram nii. dañuy naan nangami pouces la, 17 pouces la. pouce mooy lii rek ñu ko xamee 17 pouces la wala 13 pouces wala selon yaatuwaay bi wala tuutiwaay bi. ci ay pouces lañ koy natt, ay baaram nii. ñuy wàññi baaram yi benn ñaar ñett ba keroog muy mat. kon écran yaa ngi léegi nag ñu ñëw ci clavier moom it moom moo ñuy permettre ñu mën a saisir, mën a bind dara ci machine bi. moom nag dafay séddale ko ci ay parties yoo xamante ni partie boo xamante ni côté ay chiffres la, mooy chiffre ak ay lettres ak ay caractères. moom jëmmi clavier dafay nekk ñaari système clavier yu bokkul, benn bi bu anglais la, benn bi bu français la. léeg-léeg nga dégg ñu ne la man sama clavier AZERTY la, léeg-léeg nga dégg ñu naan man sama clavier QWERTY la. lan mooy AZERTY ak QWERTY? pour leeral loolu dama laa indil ñaari façon clavier yu bokkul. clavier bii ngay gis nii ci écran bi mooy QWERTY. boo déggee QWERTY mooy li la féetee gauche ci clavier bi dafay tàmbalee xarf benn baatu Q, E, R, T ak li nga xamante ni mooy Y, mooy QWERTY. kon clavier boo gis mu mel nii rek xamal ne clavier anglais la, mooy base anglais la yor. clavier boo gis mu mel nii base anglais la yor. mu amaat beneen façon clavier boo xamante ni AZERTY la. AZERTY nii lay mel. nga gis ne kon fii A, E, R, T, Y muy AZERTY. kon bii clavier français la. kon li moom moo taxal diggante clavier français ak clavier li nga xamante ni moom mooy clavier anglais. kon day wax ne jëmmi clavier dafay séddale ko ci ñaar. AZERTY mooy bu français bi, QWERTY nag moom mooy bu anglais bi. kon ci tënk rek ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy comme clavier bi moo nekk nii comme ni ngeen ko gisee nii. ñu ñëw ci souris. kon yii moom mooy ñeenti matériel yu essentiel yoo xamante ni pour ordinateur portable mën a dox faaw mu ànd ak moom. donte nit ki mën naa manipuler ordinateur sans souris, mën na ko def. léeg-léeg mu manipuler ko sans clavier mën na nekk, parce que clavier léeg-léeg mu nekk clavier virtuel nga xam ne ci biir machine bi lay nekk. loolu xam naa bu ñu cours yóbbee mën nañooy dem ba yegg foofu gis ne clavier bi ci biir machine bi bu ma jaaree bi naa ko mën a génne pour mën a bind ak souris bi. loolu mën naa nekk, mais nit ki tamit mën naa jëfandikoo machine sans muy am souris. maam souris moom
mën naa ñàkk ci machine mais lu essentiel la ci koo xamante ni dafay tàmbale informatique. ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy souris. souris nag moom benn élément la boo xamante ni maam bu ma xasee ba génne lii xam ngeen génne naa lii léegi bu ma cliquer benn yoon à gauche maam bii ngi xool nii bi mooy à gauche bi mooy à droite léegi bu ma cliquer à gauche dana am benn élément buy génn ci machine bi. fonction bi moo ma ko jox fonction bu essentielle la moo ma féete à gauche bi féete à droite tamit boobu secondaire la boo xamante ni bii moom mooy génne fonctionnalité bi moom moo koy exécuté xëy na loolu dana gën a leer ci kanam incha allah. kon souris moom moo nekk noonu souris loolu moom mooy liggéeyam. kon mu mel ni tey jii dañ doon wax li nga xamante ni mooy composé benn ordinateur bureau waxtaan nañ ci hardware mooy matériel yi waxtaan ci software logiciel yi. waaye ñëw tamit ci li nga xamante ni mooy unité centrale mooy lan écran mooy lan ak clavier mooy lan ak souris mooy lan. kon ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a concentré wu ci vidéo yi incha allah lépp lu ci leerul tamit bu ngeen defee commentaire dana am solo. gis naa ne commentaire yi bu bëree vidéo bi dana gën a mën a am jëmm ngir algorithme YouTube yi mën ko booster bu baax a baax ak di ko like du maanaam dangay gis ne ñi seetaan ñëpp dañuy bëri waaye ñiy like ñu néew lay doon. te like yooyu xamuñ ne moom mooy tax vidéo bi ñeneen maanaam YouTube mën koo proposer ñeneen pour ñu mën ko seetaan. kon fii la ñuy yem di la dig daje beneen leçon lu leerul rek ngeen bind ko ci commentaire yi. kon bu fekkee ne ni abonné gu leen ci chaîne bi Baraka SC ngeen abonné ci ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche notification bi moom mu def lii bu ko defee ngeen partagé ko. bu defee ngeen like vidéo yi lu ci am solo la kon di leen ñaanal jàmm ba beneen leçon jërë ngeen jëf.